dikkati na juróom-ñeenti téeméeri junni ci ay électeur fi mu ne nee nan France daal di xiddeem kenn gisu leen kenn xamul fu ñu nekk ci fichier électoral bi turbine yéen a kaay naan maan ñii bu ñu réeree lambaay mën na ñaaw à tout moment yéen a kaay des médias bi naan maan juróom-ñeenti téeméeri junni ci électeur laa la wax de day caaxaan ñoom ci boppam la ñu gisul ci fichier bi les échos naan maan moo taxit Bougane Gueye Dany nga naan xam nga juróom-ñeenti téeméeri junni ci électeur kenn gisu leen ñooñee bés bu ñu sàllar ñi ko ne ay sénégalais lañ am droit wote ci réew mi te seen tur nekkul ci bërëb ya ñuy wotee lii mën naa yëngal réew mi gësam ko moom Bougane ci Vox Populi naan leen daal la ñuy xamal président Macky Sall duñu nangu nag mu daal di sóob réew mi ci kaw goo xam ni maar day taali yëngal gësam Sénégal ñuy xeexoo suñu biir lii lan dul nangul Sall tribune yéen a kaay naan ko kaay la ñu yor ci fichier ci élection yi ci boppam moo daal di jéggi dayoo ëpp na ñaar ci fichier bu ñu sukkandikoo ci kàddu Bougane Gueye Dany moo tax it ñeent fukk ak benn ci ay plainte daal dinañ koy xam ne ni dees na ko jébbal conseil constitutionnel bis bi le jour naan man ña nga xam ne ñoom la ñu recalé fi mu toll nii daal dinañuy tàmbali seenu campagne fayal laahu l'info yéene kaay naan kon déet dañoo tàmbali kay jéebaane régime président Macky Sall bee ca Union européenne l'évidence yéene kaay naan kon ñeent fukk ak ñeent ci ay recalé lañu daal dinañuy jële combat bi fii ci Sénégal rik ko bitim réew collectif bi nga xam ne ñoom ñoo bëgg ñëpp ñi nga xam ne sàkku nañ ko bokk ci élection yi l'évidence naan man daal dinañuy daje ab délégation boo xam ne mbootaayu réew yi nekk ci dénduk Europe la daal di boot critique yéene kaay naan man Mimi Bougane daal di boot ñeneen ci ay candidat yu nu recalé ñuy naqarlu parrainage bi nees amee ca conseil constitutionnel waaye tam manipulation bi nga xam ne def nañ ko ci fichier bi ba ñenn ñi jàllu ñu dem ci Union européenne nag naan kon Sénégal waxuma la parrainage goo xam ne ñu ngi ciy segg gaa yi ña leen saf jàll ña ca des ñu recalé leen waaye démocratie ci boppam moo amut ci réew mi laas naan kon bu fa yemoon mu neex ñoom recalé yi ci boppam porté nañu plainte informaticien bu conseil constitutionnel 24 heures yéen a kaay naan kon porté nañu plainte informaticien bu conseil constitutionnel porté plainte direction générale des élections collectif bi nga xam ne moom mooy xeex élection yoo xam ne ñëppay jàll waaye itam démocratie am ci réew mi war nañoo jébbal plainte bi procureur de la république diggante Mimi Touré Bougane Gueye Dany ña ñu àndal wane ay preuve yu wane ni ma ne la sikundik dafa am ci parrainage yi jommal nañ ku ne ba daal di recalé ñoo xam ne warut woon jaarale ko ci clé USB yi wala it format boo xam ne ñoom fichier ba nu yor mënu ko lire daal di jël fichier bi caxatee ko cim jël yenn ci ay parrain tëbal jël ay erreur def ko ci yenn ci ay tur wala def ko ci yenn ci ay sant jaxase tur yeeg sant yi yenn saay waaye tam daal di jël ay parrain tàbbal géej fayal laaxu lu leen ci neex collectif bi de xanaa ñenn ñi bañ a jàll le mandat yéen kaay naan kon en tout cas daye nañu ak ambassadeurs yi nekk ci Union européenne ñoom collectif bi daal di ne bu nee nii lay mujjee mënees naa dakkal mbir yi fayal laaxu ndax nag cin bu naree neex bu baxee xeeñ waaye fi mu ne élection présidentielle yi ci réew mi la muy xeeñ neexul Sud Quotidien naan kon en tout cas combat baa nga bitim réew réew mi Quotidien naan kon ñuy jéebaane na nguurug Sénégal ca bitim réew ba maar day taali l'Indépendant naan kon en tout cas nguurug Sénégal day daanaka jaratul dërëm ca bitim réew ña ngi koy wili pande ba maar day taali Point Actu naan man fi mu ne lay xeeñ ci boppam moom moo di dàqee élection waaye tam wooteeg waxtaan goo xam ni dees na ko riig ci processus bi waaye tam riig ko ci ban fichier moo baax turbine naan kon du def waxu waaye lu ay di njàmbat fi mu ne nag ña nga xam ne ñoo war a bokk ci élection di candidat yoo xam ne mënees na leen jàppe yu sérieux ñoom ci boppam la ñu daal di riig teg leen tànk ña nga xam ni jàll nañu sax à tout moment ña ngi cay danger yéen kaayub des médias bi naan ñu jëm ci élection présidentielle yoo xam ne mësta am ci réew mi ndax ba nii ma ne la gaa yaa ngi defi recours gaa yaa ngay kalaame gaa yaa ngay porter plainte ci waxtu woo xam ne daanaka weer moo des ci la élection loo xam ne mësta am ci réew mi laaj ba samp moom moo di ndax élection présidentielle yi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février des na am turbine naan kon en tout cas plainte yeeg recours yi kalaame geeg boole gi bari na ba mel ni tulleeg maale ña nga xam ni teg nañu leen tànk mu diis lool ba ni leen du ngeen bokk yéen moom du ngeen bouger du ngeen fuddu te ñu nag leen ndax xam ne ñii bu ñu bokkee daal di saaraan foqatee nguur gi ci loxol président Macky Sall ak ña mu jiital lii tiital leen ba ñu naj ñenn ñi lii la gaayooyee ñu naj ne du ñu bàyyi mu jàll tey du ñu bàyyi mu jàll ëllëg bokk rek turbine naan kon bokk gi ma ni la mën naa xajamal mbir yi à tout moment te mbir yi bu xajamee ma ni la dàq rek lu waay wax ak lu waay def ma ne la dàq gi mënta ñàkk libération yéen kaay naan kon en tout cas Bougane Gueye Dany Mimi Touré dawuñ ca saala ña nga jiitu ca xeex ba te naan élection yi bu dee nii la nar a amee day ñu nag président Macky Sall la le mandat yéen kaay naan man booba moom
moom Thierno Alassane Sall ngay xupp ne Karim Meïssa Wade du jàll tey du jàll ëllëg ñaari nationalité la am le quotidien naan kon tey kay kalaame Karim Meïssa Wade dina dem ca conseil constitutionnel moom Thierno Alassane Sall war a yónni mandataire am ngir mu fas yéene rëppatal candidature bu Karim Meïssa Wade Walf Quotidien naan en tout cas Thierno Alassane Sall day ngankal na Karim lu mu l'observateur naan kon Sénégal it ngankal nan Amadou Badi ndax bañ ko falee ak léegi moom Amadou ci boppam defu déclaration de politique générale gaa yi meree ko ñoom sénégalais ba mar day tàlli mel ni ñàkkub yëga lii Quotidien naan kon ak lu mën a am bu leen fàtte ni gouvernement bu Sénégal rëkkale yaa ngi koy wili pande bés bi le jour naan kon teg tànk googee de boo moytul Benno Bokk Yaakaar def ko Bassirou Diomaye Faye dàquñu la Thierno Alassane Sall def Karim Meïssa Wade ñoom it ñu def ko Bassirou Diomaye Faye daal di koy kalaame ngir du bokk l'enquête naan kon booba ñoom Pastef ci boppam ña ngay dajale millions yaa ngi tawee fu na ngir gunge candidature bu Ousmane Sonko bi Tribune naan kon en tout cas ña ngay wax de waaye élection présidentielle bi bu dee mën naa taxawit xale buy jàng doxa ndëgg si dëgërul ndax à tout moment mbir yi mën naa basculer juróom-ñeenti téeméeri junni ci électeur ñoom la ñu téye ne leen seen tur nekkul ci fichier bi bugaan ci Les Échos naan ay bu ñu sàllar ñu ko juróom-ñeenti téeméeri junni yi Tribune naan kon moo tax fi mu ne élection yi la muy xeeñ neexul jooyanti rek lu ko may lambaay mën na ñaaw Tribune Sport naan kon sunu équipe bi daal lañ cay jooyanti amut nañu tàmbalee kaan gi neex na saf na Sud Quotidien naan kon sunu gayndey lañ leen santoon def nañ ko Le Soleil naan kon suñu dugg ci si kaan bi mel na ni seet buy dugg ci bâchu xewam tàccu nan nu matale nañ ko Stade Quotidien naan kon en tout cas fëgg nañ suñu dënn wane ni nag ñooy champion d'Afrique ñetti bal ci dara la ñu daal di dóor Gambie Stade naan bii mooy ñeenti yoon ñu am ndam ñetti bal ci dara ci kaan Lamine Camara kaanam bu njëkk dubleem bu njëkk Walf Quotidien naan kon en tout cas Sénégal la mu mer lépp si bi ne ko Gambie ni ki démb L'Observateur naan kon score bi baax na Lamine it kenn du moom ndax tax na mbokk yi respecté ñu Aliou Cissé ci Vox Populi naan attention jeexagul de ndax nag suñu ñetti match yëpp daanaka ay dér bi la réew mi Quotidien naan kon coow laa ngi ci ñetti xale yu jigéen yi nga xam ne collège la ñu nekk dañuy jël ay appel Facebook di la summeekuloo ba daanaka dung bu ñu lay woo ndekete ñu ngi lay filmer suñu paree di la chantage loo te xale yu jigéen yi kat ay liir la ñu juddooguñu daanaka ñooy def ñaawteef yi ba yoon am ca loxo Tribune yéene kaay naan kon coowal billet noir yi imam baak ñam ko séqal tàbbal nañ leen kaso ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm